àllay bay jomaay tamp nañ ki nga xam léegi looy ree te pareeguma àllar bay jomaay tamp nañ ki nga xam ni moom moo di Kilifeu ak Nit Dof 2 PCA lañ am, ce sont des rappeurs, ce sont des activistes. tey moom li may bëgg a chroniquer yépp tey duma chroniquer yaay chroniquer. non PCA. waaw. li problème bi. surtout. waaw. Macky Sall. voilà ñun contré wuñ ko woon ci maanaam ci nit ñi de Macky Sall dafa doon Macky Sall rek ñun ñu contre ko déedéet. Macky Sall dañ koo contrôle ci mauvaise gestion. ci alal gi ñu ko dénk. ma doon sénégalais di fi fay sama impôt dénk ko sama alal ne ko defaral ma sama réew. moom mu ñëw indil ma safaan ba. Macky Sall bokk na ci li ñu ko meree woon mooy mu teggi ay waxam. parce que Macky Sall moo ñu ñëwoon promettre ñu émergence. promettre ñu 500 000 emplois. promettre ñu promesse yooyu yëpp France daal di xëddeen réew mi gën a tar. léegi loolu ñu bañal ko Macky Sall taxaw di ko kaas di ko wax fépp. ah man de maa ngi commencé tiit di ko gisaat fu mu toll nii. ah bon. oui la moo ko waral lu xew. parce que damay ñëwaat en arrière. ci avant ñoom ñi nekk premier ministre ak président de la République. Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. boobu nekk je parle de Bassirou Diomaye Faye bi nekkoon opposant laay wax. ñu taxawoon nañu dañuy def ni ñuy def appel à candidature bu ñu yéegee. mu am sax ñu taxaw di layal. ne ñoom waxuñu appel à candidature à tous les postes. dañu ne à certains postes. déedéet. ne waxuñu woon à certains postes. nga may ma. parce que li may wax yëpp damay bëgg mu leer. ayca. parce que ñun Sénégal rek moo ñu soxal quoi. déglul fii li Sonko wax ak li Bassirou Diomaye Faye en tant que opposant. yow rek laay déglu mu ngoog. poste supérieur dañuy def appel à candidature. poste supérieur c'est-à-dire. mooy les postes de directeurs généraux chefs d'agence et cetera. appel d'offre bi bu ñu xoolee ñetti critères yi ni kan moo ci gën a xarañ kan moo ci gën a ancien am compétence aussi ak kan moo ci gën a jub ñu génnee 3 meilleurs dossiers yi ci loolu la ñuy tënk président de la république mu nommé. dañuy def des appels à candidature mu am des comités ad hoc yow soo ko sa bopp déposé sa dossier keneen déposé keneen d'option ñoom ñu xool ñu déposé seen dossier def un tri génne ci les 2 ou les 3 meilleurs ci profil déontologie dina dugg intégrité dina dugg rigueur au travail dina dugg compétence dina dugg ainsi de suite ñett yi ñu jàpp ni ñoo meilleur ñooy la ñuy teg ci table président de la république nga xam ne moom amatul choix dem tànn ku ko neex. appel à candidature te loolu bokk na suñuy projet. dafa am lu ma bëgg jaay administration yëpp yenn fonction supérieure yi tey soo bëggoon am DG des impôts ou la douane ou du trésor dañuy def appel à candidature. tous les hauts emplois en certain niveau directeurs généraux postes yooyu yëpp dañuy def appel à candidature. da nga bëgg a wax dañ ko vaar nii. poste yooyu yëpp. non maanaam ñi taxaw di. di wax ni. dafa ne certains postes. ils ont dit tous les postes. tous les postes kañ leer na ci français. après ci fin bi moo tax ma ne déglu ba ci fin bi poste yooyu yëpp. poste yooyu yëpp ci wolof. tënk na. mais tey dafa mel ni ñuy commencé gis bii bukki bii njuur. bii sàmba. te tamit. le premier ministre avant-hier mu nekkoon opposant doon def campagne ci campagne bi dafa am lu mu waxoon tamit. lan la waxoon. dama ciy ñëwaat. en tout cas da nga mel ne tey da nga fas yéene vaar ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko. ma dem demal. ku yaakaar ni bu ñu gañee ba pare ay séddoo la ay maa fi nekkoon ay sama wàll ndax nga sa bopp de je vous jure que du ci am. waaw. loo dégg. léegi dañ nga yaakaar dañoo séddoo. damay laaj rek. non xam nga tey da nga ma wax léegi. Kilifeu. ak Nit Dof. moo tax ma ne la bii bukki bii njuur bii sàmba. te pourtant l'opposant Ousmane Sonko. bii wut nguur gi moom moo ñu waxoon ni. amul maa fi nekkoon amul maa xeexoon wala dara. te ñoom ñoo ñu waxoon appel à candidature à tous les postes ana ñu ba tey. loolu laay laaj. non gisuñu benn appel à candidature. te amul certain parce que déjà fayir teggi nañu wax bi ba pare parce que poste yu ñu joxe yépp benn amu si appel à candidature même ëllëg bu ñu demoon ci yenn direction yi ne appel à candidature. maanaam seen wax waroon na ak lu ñuy jëfee nii fu mu toll nii. te ñun nag loolu lañ doon bañal Macky Sall. d'accord te tamit
Aïssatou ku ndóobin rey sa maam ku seen lu ñuul da ngay daw te ñun du ñu ay naafeeq ñun on n'a pas défendu Ousmane Sonko pour ses beaux yeux Ousmane Sonko dafa nekkoon sénégalais dafa nekk sénégalais sax nekkoon fi opposant doon xeex ak yelleefam gis ñu koy teg injustice ñu jug xeexle ko parce que waruñu woon seetaan ñun ñuy teg sénégalais injustice ci lu ñàkk fayda ci benn jigéen bu jug di tuumalaate ñu jug xeexle ko jug bëgg jël injustice boobu teggi ko tegee fële tey ñi ci bëri am na sénégalais yu bare yu jàppoon ni appel à candidature bi day am ba ñu préparé seen i dossiers yëpp daas fanaanal gisuñu ko ba ci bitim réew ak ñeneen ak ñeneen man gis naa si tant de personnes yoo xamante ni nee nañu ñoom appel à candidature bi yenn poste mais tey poste stratégique yi ñuy wax yëpp joxe nañ ko yëpp joxe nañ ko amul yu des ma ne poste yu mag yi anamu ana port ana RTS ana feneen ak feneen ku lim doo matal poste yu gën a mag yëpp joxe nañ ko ba pare moom laa lay wax nii tey moom dañuy wax dëgg te yàlla tax ku bu Macky Sall nekkee ñu koy xeex tey ñu ñëw gisaat la même chose mu am ci yenn ci mbir bii nii mais dafa war ñu taxaw parce que du ñu ay naafeeq nag mais lan nga gis ci nit dof ak kilifa yenn na wala yennul nit dof ak kilifa yenn na wala yennul parce que dafa am tamit lu Ousmane Sonko waxoon lan la waxoon suñu waxee ñu ne xale yi saaga ci Facebook bi déedéet xale yi dañuy développé ay anticorps man de kenn musuma dégg ma saaga kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat Macky Sall ngay gis ku saaga su ba ngoon jot moo ko pale jox ko xaalis photo ak moom jabaram toog ñu photo foog nga ni Senghor dina doon wàcce république à ce niveau foog nga ni Abdou Diouf dina doon wàcce république à ce niveau foog nga ni Abdoulaye dina doon wàcce république à ce niveau tey saagakat yi ñooy doxantu biir pale nit ñi suñu bëggee wax nañu wax loolu moo gën dégg nga loolu loo ci comprendre lu tax ma tegal la ko parce que c'est-à-dire que ñi dañuy saaga ah oui Kilifeu nous a traité de lâche à tous les Sénégalais saaga ñu parce que lan manifestation maamun am ñu génnul mu saaga Sénégalais yëpp ñun yàgg nañu ci xeex bi kenn mësu ñëw dégg ñuy wax baat bu ñaaw wala saaga wala dara nit doof dégg nañ ko fi mu saaga ko dugal prison donc tey bu ñu déggee est-ce que nekkul dafa doon xeex ak yelleef parce que nit dof aussi tamit nit dof aussi bokk na tamit ci les détenus politiques soo xoolee ñi njëkk a génn 100 mètres nit dof boobu laa la wax ci la bokk détenu politique boobu ñu ko wax mais saaga moo ko fa dugal laa wax saaga moo dugal nit dof ci est-ce que nekkul dafa mere woon nguur gee rek mais man laa wax man kenn gënumaa mere nguur gi fi nekkoon man dama doon toog di mer bañ a lekk sax ndax nguur gi fi nekkoon mais kenn musu li ma def ci ay vidéo mat na 1000 kenn musumaa dégg ma génnee saaga kenn musumaa dégg ma wax baat bu ñaaw kenn musumaa dégg ma traité Sénégalais yi de lâche te yàgg naa dem ci ay manifestation du ma gis kenn ñun ñaata yoon lañu dem manifestation doo fa fekk sax 20 personnes mais ñu dem te yàlla tax ñu koy xeex di ko xeex ba nit ñi di commencer di ñëw mais tey léegi dis-moi les compétences de ces 2 personnes yan diplôme lañu am wax ma ko ay su dama la ko laaj yan diplôme lañu am en tout cas ay jàmbaar lañ pour dire vrai ban diplôme lañu am kon yow d'accord ci kilifa d'accord ci nit dof kon ñoom daal diplôme artiste lañu am wala diplôme xeex wala diplôme maa bokkoon ci xeex bi la xaw ma nag lu tax nag ñu fal leen nag man loolu laa bëggoon nga leeral ma moom moo ma jaaxal dama ne man dañ ma génneel seen diplôme dañ ma génnee ni kii dafa am master lii wala dafa am lii wala kon moom laa lay wax parce que diplôme artiste la am wala diplôme maa nekkoon ci xeex bi la parce que liñ leen fal ca la ñuy liggéey ma ni xam nga tey man jour ba leen ne taxaw naa fii ñu naan ay dañu jël yaay jël doom ma ni leen bu fekkee doom ji am na compétence waaw ma ne bu fekkee doom ji am na compétence am na parce que loi bi permettre na le président Bassirou Diomaye Faye mu jël doomam gis ni kat kii yelloo na place bi mën na ko liggéey mu jël fal nga jox ko mais tey parce que tey lu tax ma ñëwaat ci lii mooy le premier ministre moo taxaw ni séddoowuma amul maa fi nekkoon mais kon xanaa suba mun nañu xaar Tapha Mbeur mu nekk président xawma ci CNG de président CNG Tapha Mbeur ci xeex bi la bokkoon de ci xeex bi la bokk à tout moment mun na am poste waaw xanaa kon Queen Biz moom dañ koy jox kii waaw am na sax ñu naan pourquoi pas joxuñu ko Queen Biz loolu tamit Queen Biz est-ce que ñu ko jox Sénégal kon wala kii boobu ngoonu Ndour jiite peut-être moom BSDA waaw BSDA la xaw ma waaw BSDA la ngoone ne xanaa foofu la jëm kii nag nday ndaak xanaa moom tamit dina am moom tamit benn poste alors moom dina garaaw ñu ngi fi lim mais moom la ñu gis nii fu mu toll nii
moom la ñu mais gis. Kilifeu ak Ousmane Sonko dañoo ay relation yu particulier man démb bi ma wàccee donc amaana vers 1h du matin dama toog di ko déglu parce que démb la Kilifeu def première sortie ci Sans Limites bi ma ko déglu wooye moom Kilifeu li mu wax donc nee na moom mi ngi mel ne dañ ko fal ministre ndax coow lu bari. sama Kilifeu man sama xarit la sama grand la. mais dama ni la. réew du ay caaxaan. réew laa wax du caaxaan réew du pàccoo réew du partage de gâteau. gars yi naan ay dénkaane koo wóoloo dénkaane koo lii gis nga man. am na ci ay hommes politiques yu ma doon àndal. ñoo xamante ni bu ñu faloo ci lañ ma gëj a gis. parce que xam nga lu tax man je préfère Aïssatou de servir le pays que de se servir du pays. te nit ñi nag loolu la ñuy def parce que tey nit ñi ñu ci baree bari yàgg naa koo wax loolu avant gars yi di falu sax xam ne nee naa leen ñii xeex ñu ci bëri laa wax xeex bi loolu lañu ci dugal. mooy gagne-pain am ñoo xamante ni politique bi ñoom liggéey lañ ko def. fal ma parce que ñun yàlla daf ñu defal ni ñun bu ñuy xeex bi. passion moo ñu ci dugaloon. bi ñu gis nga bi gars yi faloo ba pare ba Macky Sall daanu maa njëkk a def poste ne man en tant que jeune maa ngi delluwaat ci sama liggéey nag. xeex naa li ma doon xeex yàlla may nañu ndam. Macky Sall dem na maa ngi dem nag toogaat sama ruq. di xaar nguur gi mu doxal te di ko ñaanal mu am. ndam mais yow sa ruq fi nga ne fa la Bart nekk te Bart àndut ak kenn nag Bart Khalifa rek. ban ruq laa ne Bart Khalifa. ban xam ruq nga laa Bart ci Bart. da ngaa foog ni maire de Dakar laa liggéey. non pas question ci maire de Dakar mais Bart nga. non Bart sama grand. voilà sama grand frère la foofu laay waxee quoi. sama grand frère la man milité wu ma ci benn parti. ay surtout man aw ma carte membre. mais tey mën nañ jàpp ne tey fu Bart jaar nga jaar fa. nga dooleel ko mais dama ne Bart bu nekkuloon ci dëgg damay taxaw fii wax ko. d'accord kon baax na. maanaam tey man ànduma ak nit te bu nekkul ci dëgg ma bañ koo wax Bart bu nekkul woon ci dëgg damay taxaw fii ne nekkoo ci dëgg. nee naa la moo Ousmane Sonko bi. bi mu amee dama taxaw ne sorti yu bari yi. man waru ko woon def. ku ci nekk am nga sa cëggal guy mais bu kenn waxee keneen wax man pour man sorti yu bari jaratu ko woon waaye peut-être je peux comprendre parce que dañoo doon tirer ci kawam. ñi gars yi di acharné wu ci kawam mais tey ci li ñuy wax nii muy affaire poste li nga xamante ni tey moo war a doxal Sénégal. ñu gis tey bii bukki bii njuur bii sàmba moo am. donc ni ma la déggee gis-gis yi nii en grosso modo àndoo benn yoon ci li ñu fal Kilifeu ak Nit Doff. en général laay wax. maanaam tey ci ni ñu nommé tey poste yi. mani dafa waroo ak ñoom ni ñu waxee woon démb. ñoom dañoo ne woon est-ce que nekkul ni ñoo jàpp ci jàpp gi ñoo xeex gi tamit. waaw mais kon ça veut dire que ñun kon politique bi du mës a changer. ci réew mi peut-être appel à la candidature yi am na yu des yoo xam ne dinañ ko jox Sénégalais lam daay. kon politique bi du mës a changer kon ñun tamit amaana kon comme ni nga ko waxee nii man tam suba mun naa dem fari feneen di ko laaj tamit ne ko man tamit fal ma diw. lépp mën naa ne après mu ne fal ma diw. kon tey kon politique boobu kañ lay changer te pourtant dañu woote woon changement. rupture. waaw rupture dañu ne Macky Sall mi ngi doon pàccoo réew mi la ñu wax. Macky Sall mu ngi doon jël ay nitam. mais léegi appel à candidature de appel à candidature. à appel familial la. wala appel amitié. waaw mais bien sûr de appel à candidature à appel familialité la parce que kii sama famille la bokkoon kii ñoo àndoon xeex kii ñoo defoon nii. am na fi ay sénégalais. Aïssatou. yoo xamante ni bokkuñu ci benn parti. am ay compétences pour jiite direction yii tey. mënuñ leen ko jël dox ñoo xamante ni bokkuñu ci benn parti. nekkuñu fi ku wax ci kii bi ñu jug tontu la. wala dara parce que tey ñun war nañ def ci suñu bopp nii poste yi waruñu ko jël rek koo xamante ni dafay toog ci télé yi moom mën na wax mën na défendre mën na lii déedéet. jëlal ay nit ñoo xamante ni am na y a des sénégalais yu jàng ba am seen i diplôme. tey ñu dem ñoom dañoo jug. dem voté ji. am yaakaar teg fi institution yooyu ñu yi fi nekk tey muy président muy premier ministre ay institution lañ mais sénégalais yi ñoo leen def institution. mais gisoo je te sénégalais yooyu Aïssatou dafa may wax lu am solo. faruñu fenn. ñoom tey bu ñu voté ba pare si lañ pare ci politique xamuñu sax li politique di wundoo. ba pare ñun politique yi nous sommes minoritaires. ñun ñoo gën a tuuti politique ñi fi nekk politique tey ñoo gën a tuuti ci réew mi. 18 millions de sénégalais. d'accord xoolal loolu te ñaata ñoo voté 18 millions de sénégalais ñaata ñoo voté. am na ñu voté ñoo xamante ni peut-être appel à candidature moo taxoon ñu voté. d'accord am na ñu bari ñu voté laa wax. appel à candidature bii ñu waxoon. moo tax ñu voté parce que comme que ñoom dañoo demoon ba nga xamante ni gars yi ay poste yaa ma neex lañ naan def. mais tey diw mooy diw ñoo ànd kaay ma fal la kaay ma jox la lii léegi ñu dem ba ne appel à candidature. léegi dina am benn Aïssatou bu toog fële ne comme que kat ñii nee nañu appel à candidature man am naa sama diplôme te aw ma lu ma def wala am naa sama diplôme maa ngi dawal sareet ñaata ñu ngi gis ñuy dawal sareet te am ay diplôme ñaata ambulant nga gis ñu am diplôme te ñu ngi nii toog amuñu liggéey amuñu dara dem di def ambulant est-ce que ñoom bu ñu amoon
fu ñu mënoon dem liggéey ak seen i diplôme dinañ dem di def ay ambulant wala dinañ dem di dawale ay saret déedéet. mais tey amaana bu appel à candidature amoon seen chance mën na fa nekk. ma jàmbal sax àndu ci de. ma jàmbal moom bàyyi kooku wax dama ne. boo ci àndut ma jàmbal mën na cee bañ a ànd de. man sama point de vue la waaye ma jàmbal dama ne jàmbal moom jàmb rek la fi nekk jàmb rek ma ni ñooñu am nañu voté ñu bari appel à candidature bii moo taxoon ñu dem def ko. te tey nag bon comme que teggi nañ wax bi maa leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may ñu réussir. donc tey mais place en tout cas daal li ma mën a jàng mooy Aïssatou wax ji waroon na ak jëf ji. alors tey ki nga xamante ne moom moo di Kilifeu ak Nit Doff seen place yi nga xam ne tabb nañ leen ko ñu nekk ay PCA tey boo fa doon tabb nit wala tey nga koy def appel à la candidature ñaan nga xalaat ne tey kat yeyoon nañ ko. non am na ñu fi nekk am seen non man yéene naa leen ko de. man je parle de